taw seen diine jàng ko nit di ko ak ñoom ci seen émission laa biire jëm ci sunu wàllu diine képp koo xam ne rek am nga lu la jaaxal ci sa wàllu diine boo wootee foofu di nga ci xam incha allah gaaw leen abonné suñu chaîne YouTube Halimul Khabir TV ak suñu page Facebook di daaray Serigne Mbaye Diagne. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله إن ولي الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. bokk julli ji ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi balu àq ñëpp tey bal ñëpp àq te ñaan suñu borom ba ñu jéggal. tey nag ñu fas yéene ñëw ci suñ émission Laabirante ci seen site bii di Halimul Khabir TV di sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi déglu suñ kàddu rek nga abonné ci site bii ndax kat lépp njariñ la lépp aw yiw la. li tax ñu ubbi ko mooy gën a taxawu diine gën a xam suñ diine gën a taxawu daara di ñaan pas-pas boobu nga xam ne moom lañ am ba tax ñu suñ xel daj lii ñu fas ñu ubbi lii nii créer site bi nii yàlla na ko suñ borom jàppandal te may ñu ci kaw suñ jox. tey nag ñu fas yéene fàttalante ci suñ émission Laabirante bi nit ki lan moo ko war balaa jaamu yàlla nan la war a def ba xam suñu borom njëkk bu koy jaamu ndax kat suñu borom dafa wax ci hadiisul qudsi ni fa'rifuni qabla an ta'buduni bala ngeen maa jaamu na ngeen dem xam lu nan ngeen may jaamoo nga xam ko ba noppi doo maa jaamu wala ngaa julli na nga dem xam lu julli nan lañ koy defe lan mooy yàqu julli boo ko yàqee bu sa julli na lan yàqu noo koy defare waaw nan la ñuy wooree lan mooy yi nga xam ne boo ko defee ci koor da ngay fay lan mooy yi nga xam ne maam du yàqu koor lan mooy yi nga xam ne day yàqu koor yooyu yëpp maam bala ngay dem di jaamu suñu borom da nga ko war a xam ba noppi fa'rifuni qabla an ta'buduni. loolu nag kañ lay am kañ ngay jaamu yàlla mooy ginnaaw bi nga ko wéetalee ba noppi nga wax ne uwaxiduhu zaatan wa sifaatin maa ngi wéetal suñu borom ci jëmmam ak ci melam maa ngi koy wéetal ci jëmmam ak ci melam ak ci ay jëfam lépp lu am rek yàllaa ko jëf lépp lu am yàllaa ko dogal nga wéetal ko ci loolu ba noppi xam ko am pas-pas boo xam ne pas-pas bu wér la muy aqidatul islamiya nga am pas-pas boobu noonu ba noppi dooga jug teg li nga xam ne moom mooy maanaam nan la ñuy jaamoo xam nan la ñuy jaamoo suñ borom boo fa jógee dooga xam nan lañ koy sellal te ñett yooyu mooy al iman ak al islam ak al ihsan. moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal. yéen waxambaane yi bu fekkee ragal ngeen gàcc na ngeen jiital xamlu ci jëfe bala ngeen a jëf na ngeen xam li ngeen di jëf ba noppi doo koo def bu dee ragal ngeen gàcc ndax kat gàcce mënut a weesu nga dem ba nekk magum jëm am kër di jiite sa njaboot sa julli yàqu mënoo ko defar dafa dangay njaboot gi ne ah suñ bàyyi kat nangam ak nangam léegi nag bu fekkee ragal ngeen gàcce na ngeen jiital xam
booy xam lan ngay njëkk a xam mu ne fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa miriam na ngeen jiital aqaid yi nga xam ne maanaam pas-pas yi nga xam ne moom mooy pas-pasu sunna man daal pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa bu ñu ahlu sunnati wal jamaa mooy ñi nga xam ne ñoo yor pas-pas ba yonent bi yoroon ak saxaaba yi waaw pas-pas boobu nga xam ne moom pas-pas bu sell la amul benn jiixi jaaxa nga jiital xam pas-pas bu mel noonu mën a xam ko te jëfe ko boo noppee doo ko jaamu suñu borom pas-pas boo mën a yor bu bokkut ak pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa te mooy pas-pas bi nga xam ne moom la yonent bi yoroon ak saxaaba yi ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaar ba ci ñun ñii pas-pas boo mën a yor bu dul booba boo jaamoo yàlla ne la wóor na maanaam jaamu yàlla du wér ndax kat yonent bi dafa waxoon ne diine ji kat am na juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett yu ci maanaam yu ci juddoo yoo xam ne benn rek moo ci wér muy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa waaw ahlu sunnati wal jamaa nag bu leen jaakaar ne mooy mbokk yi rek comme ni ñu ko waxee ñoom ñooy ahlu sunnati wal jamaa déedéet képp koo xam ne teg nga ci yoon teg nga ci siraatul mustaqim di jëfe la nga xam ne moom la yonent bi maanaam moom la fi yonent bi bàyyi woon ci moom la yonent bi nekkoon saxaaba yi nekk te mag ñu baax ñu nekk te xamal ne yaa ngi ci ahlu sunnati wal jamaa waaw ahlu sunnati wal jamaa ginnaaw bi yonent bi jàlle ak saxaaba yi suñ mag ñee ko jiite ndax ñoom lépp lu ñu doon way di ko wax day dëppoog xaqaa'ida sunniya day dëppoog pas-pas yi ahlu sunnati wal jamaa te mooy la yonent bi nekkoon ginnaaw boo wéetalee suñu borom ba noppi kon xam nga ne kon am nga koo war a jaam te kooku mooy yàlla ndax suñu borom moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bind mu nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu léegi nag boo koy jaamu am na ay règle yuñ teg na nii ngay jaar ak nii kooku mooy li lay jàngal lool nag mooy fiq mooy julli boo defee nii luy day yàqu boo defee nii ñu ngi koy defare li lay jàngal loolu mooy fiq moo lay jàngal wàllum mooy islam daal kooku mooy fiq islam bu ñu ko waxee mooy wommatu dégg nga de teg sa bakkan bi ci lislaam wommatu jébbul kooku mooy al islam mooy jébbul mooy nangoo wóoye li ñu la digal kookoy islam mooy fiq mooy ngay wóoye li ñu la digal te di ko def nañ la ko digal boo te noppee na léegi maam nga fexe ba ni ngay jaamu yàlla gi ngay jaamu bu kenn tax nga koy def ku dul yàlla na ngay jaamu yàlla li wëcc da ngay julli ngir jëmmi yàlla tey woor ngir jëmmi yàlla waaye bul woor ngir gis naa diw ak diw di woor wala di julli ngir gis naa diw ak diw di julli rek moo tax may julli déedéet boo koy def da nga koy yéene sellal ne lii may julli kat jaamu yàlla gii may def yàlla rek moo tax ma koy def waaye keneen taxul ma koy def waaw kon suñ tomb tey xam naa ci ñett yooyu lañ koy tënk muy tawhiid fiq ak tasawuf taarif yi rek lañ joxe noonu nag waaye duggun ci xóotal bu baax a baax bu ci nekk buñ ci duggoon danañ ci dugg sax laay bëgg wax mu gën a xóot danañ ñëw ci tawhiid nan la ñuy wéetal suñu borom ci ñaar fukki meloom yi nga xam ne moo war ci moom ak yu jom ci moom malaaka yi téere yi joxoon ba mu jeex bu ko defee ñu dugg ci fiq dégg nga de ñëw ci li nga xam ne doog a ñëw ci li nga xam ne moom mooy maam tasawuf comme que arkaanul islam moom bu xamsa la ndax yonent dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin muy shahaadati an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kon tey wa iqaami salaa wa itaay zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayti man istata ilayhi sabila kon tey mën nañoo wax ne li nga xam ne moom lañ jël liñ ubbee mooy shahaadat an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa kon waneen yéen buñ dikkaat rek danañ ci gën a duggaat ci tawhiid bi duggaat ci fiqh bi bu baax a baax ak ci tasawuf waaw kon loolu mooy tom bi nga xam ne moom lañ fas yéenee
moom lañ fas yéene woon a fàttalante ak yéen comme niñ ko waxee rek nit ki bu xasee ba nekk mu kalaf li ko njëkk a war moom mu wéral ak ngëmam bu wéralee ak ngëmam ba noppi mu xam li nga xam ne moom mooy wéral ay fardu ayneem mu xamee li wéral ay fardu ayneem ba noppi mooy fexe nam koy sellal rek kooku mooy iman islam ihsan moo tax boo demee téere yi li ñu lay njëkk a jàngal mooy tawhid bu leer nañ bu set wicc la suñ mag ñi jàngale kon tawhid boobu ñu ne njëkk a jàngal ba noppi buñ noppee tegal la ci comme que maam jàngal la ne wéetal nga suñ doom xam nga ko bu baax a baax lekkoon war nga ko jàmm indil la fiq boo koy jaamu nii ngay def ak naa nii lañ koy jaamu lii mooy yàq lii moo koy defar buñ noppee nag dem ak yow ci tasawuf comme que xam nga ko léegi yaa ngi koy jaamu fexeel mu sell lii ngay def na jëm yàlla rek tax bu kenn tax kon liñ jël siwaate suñu beneen jotaay danañ ci gën a xóotal bu baax a baax di leen wax ne wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أقول في دعائي رضيت بالله ربا